Ma chérie, ça y est, tu dois te sentir bien, et tu dois te sentir bien. Parce que si tu regardes ce que tu as dit, tu ne vas pas être ici. Ils te sont arrivés. Ils te sont arrivés. Ce tour qu'ils ont fait, ils te sont arrivés pour que tu ne te fasses pas. Ils te font ce qu'ils ont pour que ce tour ne t'entende pas. Dieu te donne par force. Teki nga sante ko mo mi di borom bi doli ko santat te rek xamne sante rek la war amna ño xamantene dañ ñewon doof yeksi waaw waaw amna ñu togon ni di xol nak nga daanu ko defé ñu mën la reey ñeneen tok ci wet wa nan ki de duma sa teki ndax nak bokul ci ñuy teki ñu sa des tok ne ni ki di lepp lu ñu mën dinañ ko def bu ko defé du teki wa yalla ne fokk nga tekki ndax mo xam li mu def ci yow kon santal yalla te xam ni yow sante rek la war lima lay wax rek moy nga gëna takkat sa nit fass seur bu mu deugal xam ni lu goor man jigen man nako bul xal dara ci goor didet ndax nak yalla mo sakku goor sakku jigen way xey ben rek la gëmal sa bop rek te xam ni lo fongu man nga ko daan way day fekk rek nga gëm sa bop jappal bu mu deugar baña ñak fayda baña dox ci lu ñak fayda del dox rek ci lu am fulla ak fayda gis nga bu nit ñi dox ci nit yow doxal ci projet del dox ci say projet te bay lepp nak ci yalla suñu borom mom mi nga xamantene mom mo xam li ne ci biir xolu nit mom mo xam ku nekk lu mu mën ak nak bu ko ko denké fa lay yegg ak mom mom do nga ko xam kenn xamuko sur terre jappal bu mu deugar te nga gëm sa bop yalla gëmul nelawul te ñu gëm rek lay andal gis nga ci li nga ne bu ko gëmé yalla rek la ci jappalé te mom mo lay dolel jappal bu mu deugar te sa yow xey diko sant avancement rek lay gis ci yow do delu ginaaw mukk lu ñak fayda bu la ci kenn gis te bu la ci kenn deg amul fulla ak fayda te xamna jigen nga te rek lu goor man jigen man nako